suñu xol yi te bu ñu toogee yaakaar suñu palaat bi ñu dikk nangu palaat bi di ñu encaissé loo di ñu fayloo wala parisol loolu la ñuy laaj fa xam yoon la wala déet Njaay mii ci la bokk mi ngi ne taxaw mi ngi ni taxaw ci bu ñuy jaay ci marché bi oto yi bëgg lu ma ci xaw ma ci dara man liñ may buñ ma fa jàppee liñ may fayloo damay fay rek ndax ju bëgg a jot sama bagage waaw fan lay jëm nag laa bëgg a xam. li nga joxe kayit non. joxuñu ma dara duñ ma jox dara bu fii leen na ma ne mbedd la du jaayukaay waaye ñun ñëpp fii bokk di jaay di fi suturloo ayiwun kenn ndax daanaka nag suñu jaay suñu bopp yi la ñuy yenu di jaay ak ci cong-cong bi xam nga ko am pexe doo fi lal de ko am foo toog di jaay doo lal marché Ocass ci oto yi nappaaje sam njaay gendarme yi di la didi di la dugal ci ruq bi loolu ñaar téeméer yaa ngi ca yaakaar di ko faye loolu comme neex doo ko def su ma sañoon damay ubbi magasin yow sama caabi di jaay. di lay gërëm ci fit bi nga am wax li nga soxla. te loolu sax citoyen bu ne. da nga am droit boo gisee lu la metti ak lu dul yoon nga wax ko ci dëkk bi parce que ñun buñ fi nekkee man mii di ministre wala kii di député wala keneen di président luñ fi nekkee yéen lañ fi nekkal parce que askan wee tax ñun ñu am ni nga ko defee noonu la nit soo nekkee ci réew ñu lay laaj dara te xamoo li ngay laaj lu tax ñu di la ko laaj yoon la nga laaj te li may joxe nii fan la jëm te ñu leen ci góorgóorlu ngeen di ci continuer ku leen laaj lépp lu mu mën a laaj na leen jox këyit ngeen jël turam ak téléphone am nga xam ne diwkat laaj na ma mbir lii ak lii ak lii ci activité bii may def loolu moom dañ leen ci gën a jaajëfal ndax nit moom citoyen boo newee ci réew muy impôt muy taxe lu mu mën a doon buñ la ko laajee dañ laa war a jox këyit loolu moom dëgg la ba ca topp réew mi ñëpp dañuy góorgóorlu ak di wut ci lu ñu jàpp te loolu mooy Sénégal ñun xamuñu xëy toog li ñu xam mooy takk jóg xëy wuti jigéen joo gis mi ngi wut lu mu yóbbu këram góor goo gis mi ngi wut lu mu yóbbu këram te loolu moo yor réew mooy jug di entreprendre jug di liggéey ngir yóbbul sa kër parce que nag boo ko deful du ministre moo la koy yóbbul du député la koy joxal te keneen du la koy joxal muy góor ak jigéen jug wuti dafa doon lu am solo looloo yor réew mooy koom-koom réew nag buñ ko bokkee ci yooyu yëpp dañ koy organiser dëgg la nag fekk nañ fi benn loo xamante ne nii noonu la réew mi di doxee mooy nit ki ni mën nga ñëw ci ab yoon nga wut foo toog di def sa activité économique te loolu lu ñuy encourager la ci koom-koom bi mais nag réew faw ñun ñoo woote jubal ak jubbanti te li ñu war a jubbanti mooy yu mel nii ndax marché bi ku ko gis caniveau bi ni mu bloqué gis oto yi mënuñoo jàll nit ñi mënuñoo circuler yéen ñi bëgg a liggéey mënu leen a liggéey parce que liggéeyu leen ci jàmm lii mënut a continuer te mënut a continuer pour kenn ndax suñu continuer di fatt suñu canal yi fii kenn du fi dëkk suñu continuer di jaayee nu nu neex jaayee kenn dootu fi dëkk bu ñu continuer tam insécurité bi fi am kenn du ñëw di jënd donc organisation la laaj organisation boo gis nag lu ñuy xalaatee la lu ñuy waxtaanee la di ngeen ko ni ngeen ko premier ministre waxee ba demee Colobane defaraat organiser lu war la mais lépp dafa war a am planification ak accompagnement bu muy àndal donc dalal leen seen xel li tax tey ñu ñëw fi bëgg a teg suñ bët marché yi ni mu organisé wu ak jafe-jafe yi ñoo ngi càmbar ak di xool yan solution la ñuy andi pour que képp koo xam ne bëgg nga liggéey nga am foo liggéeyee problème mu marchand ambulant yi problème table yëpp benn problème lañ am mooy dañoo bëgg a liggéey waaye amuñu fu ñu mën a toog liggéey loolu mooy seen problème mu espace lañ am xam nañ ko keroog waxtaan wi leeral na ko ñoo ngi ci wut ay solution wax naa ko sànq bëgguma nag di wax loo xam ne paree guñ ko parce que ba ñu ànd ak premier ministre ak léegi daanaka matul ñaari semaine ñoo ngi ciy liggéey dans moins de 45 jours incha allah dinañu génn information ne lii lañ fas yéenee def ci fépp foo xam ne nit ñaa ngi fay dajaloo di liggéey organisation bii lañ fa bëgg a teg ñëpp déggee ko ñëpp gisee ko noonu te ma lay jaajëfal encore une fois ci réew mi nga bokk te li nga def loolooy li war li la naqari nga génn ñëw wax ko ñu dégg ko wax lu ñu mën a dégg ñu waxtaan ci mu jëmee kanam jaa ngeen jëf. yàlla di julli ci yonent bi journée bii day journée bu am solo soxna si ñu dal la jaajëfal ñun ñoo woote jubal jubbanti fii ku ñuy xoqatal tere la wax sa xalaat amu fi dañoo wax suñu xalaat ba jot ci réew mi li nga wax dégg nañ ko monsieur le ministre ñi ngi wax Touba ñaari problème la ñu am mooy problème mu assainissement ak problème mu ndox mu nit ñi naan mais Touba ëpp na loolu soxna si ak ay junniy moroomam lii ñuy def nii ci lañ yor seen kër yi ñuy wax président Bassirou Diomaye Faye dina yóbbante ci woon dina ko wax ci premier ministre nañ bàyyi xel Touba marché Ocass bi mooy marché bi ëpp lu ñu visité ci Sénégal 90% ci ñi fiy ñëw di liggéey si
lii ñu def nii ci lañ yor seenu njaboot kon soxna si ñu ngi lay jaajëfal di wax ne marché bi lii ñu fi gis kenn mënu ko xalaat kenn mënu ko accepté état bi jël ci ay responsabilité dem ànd ko marché bi ndax nii marché bi salté nii état am na ci responsabilité mairie bi am na ci responsabilité mais problème comportement yi ci la bokk kon il faut que nit ñi nangu ñu organiser leen monsieur le ministre direction bi yorul wàllu marché yi Sénégal am na direction boo xam ne li ñu ko dénk mooy mu seere wàllu marché yi direction boobu kuñ ko laaj ci waa Touba doo xam ki ko yoroon nan la tudd parce que deful liggéeyam ndax bu ñuy wax direction bi yor wàllu marché yi yaakaar naa marché Ocass bii li mu war a njëkk a jiital ci la bokk te gis marché Ocass bii ni mel kenn mënu ko accepter Touba am na projet marché boo xam ne defoon nañ ko projet marché Ngiraneen bi depuis jamono Abdoulaye Wade ba léegi marché bi bougé wul kon il faut que ñu xam président Bassirou Diomaye mu ñëw xool marché boobu lan moo tax bougé wul ndax dañ ne woon dañuy toxal marché bi yóbbu ko ci marché Ngiraneen bokk am na entrepreneur bu ñu joxoon marché bi xam na xaalis fu mu dugg il faut que ñu audité ko kon li ñu war a jubbanti ci Touba bëri na mooy li fi état bi dugal ci xaalis ci ay milliards bëri na balañ fay defaat dara nañ audité xaalis boobu fan lañ ko dugal li ñu fa war a def ñu defar ko ndax mënuñoo continuer yii nag pratique yi vraiment lii dafa jéggi dayoo kon soxna si ñu ngi lay jaajëfal courage bi nga am ba wax sa xalaat di wax ne képp ku am bëgg wax sa xalaat ci dëkk bi na nga ñëw wax ko liñ ci war a jubbanti wasalaamaaleykum wa rahmatullah